naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne allah ku bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul cay doxantul ca Touba yëgle kaay gi naan maan femme bi li mu defa yéemate doy waar ab infirmière d'état la ci jëm boppam laa la wax yëgle kaay gi naan maan yàq na lexu wujj wa pëpp xeex bu miti lañu xeex yëgle kaay gi naan maan mu laawi lex ba daanaka nopp ba sax dem na yëgle kaay gi naan maan lii bu mu ca noppee nag muy jéem a fexe nu mu lijjante ba ndax ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi ne day dem wuti certificat médical moom itam ni dañ koo gaañ moo ndax ab infirmière d'état war naa def li lée wujj ngoog de moom kay ku ne lay sonal doxal ñu dem xoole ki noonu day agressé yëgle kaay gi di libération naan man mbir mi ci jëm boppam ca Sali Carrefour la xewe yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam da doon agressé waa ka nga xamante ni moom la doon agressé nag moo wëlbatiku mujj faat nga xamante ni moo ko doon agressé victime ba waa moo wëlbatiku faat ko lii duñu ci wax lees ci wax ma xam mi ngoog yëgle kaay gi naan man waxal ci li nga xamante ni moo di accident yu métti yu bari yi nga xamante ni ñooy am ak amaat ci réew mi askan sunu gaal gi lee man ko nga ni mu ne ma ab camion moo dérapé ci jëm boppam laa la wax ab conteneur la tàqali kook lu ma ko wax yëgle kaay gi naan man def juróomi nit yu faatu lii duñu ci wax l'observateur yëgle kaay naan man juróomi nit ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di passagers yi ci jëm boppam ñoo ja faatu conteneur ba ci jëm boppam moo dal seen kaw turbine naan man jaaral fii ma leeral la ko ci jëm boppam conteneur bi daa fàq dal ci kaw ab war gaynde ba mu dalee ci kawam ñamu fekk ca wata ba la faat yëgle kaay gi naan man na mu dalee moo miti ay waay ñun fu nu jëm ak li lee mbir maa ngi xew ci autoroute diggante Kër Njaay loog Tëngéej lii duñu ci wax autoroute à péage bi la lépp xewee ay waay Le Quotidien yëgle kaay ne moom kay jàppal ni conteneur bi ci jëm boppam daa écrasé wata gi lee war gaynde gi waa ni oto bi dalee ci kawam miti mbir maa nga xewe ca Kër Njaay loo Le Quotidien yëgle kaay ne semaine bi ci jëm boppam laa la wax kay tali bi ñuul bi lee daa mujj xonq cur nan ci wax lépp fukki nit faatu nan ci ay accident ca Saraya yëgle kaay gi naan maan ci ab site boo xamante ni site orpaillage ci jëmmi boppam lu fay xew mu ni ma dramub gàmba yëgle kaay gi naan man juróom benn nit ñoo ca ñàkk seen bakkan ñu jóge fa dem seeti turbine mu naan ma ca baykat yi laa jëm de ñoom ci seen jëm bopp laa la wax fi ñu toll di tembe boo wattuwul dinañ jël gerte gi la ci jëm boppam laa la wax daal di dem déverser ko ca kanamu palais ba ndax lan bala nu la koy wax nee na duñ ca yem de dinañ ko yóbbu ca primature ak fa nga xamante ni moo di ca assemblée nationale ay waay ndax campagne yu ren bi la ci jëm boppam laa la wax mën nañ koo dippee plan toroxal baykat yi yëgle kaay gi naan man bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Ba campagne bii daa toroxal ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi lé turbine yëgle kaay naan man moo ne baykat yi bëggoon nañu de ndax dañ ñoon dañuy ubbi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di frontière yi lée bu ko defee gerte gi man di génn waaye lool ci jëm boppam amul benn impact boo xamante ni def na ko amul lenn lu ci baykat yi yëg par rapport ak li nu bëgg ñoom baykat yi ci jëm boppam ña nga naan bëgguñu nag benn yoon ab intermédiaire sunu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opérateurs yi bëgguñu kenn ku dox sunu diggante ak ñoom ci jëm boppam président aar sunu moomee yëkkati ay kàddu te naan ñun kay nous ne voulons pas d'intermédiaires qui ne sont autres que des opérateurs ay waay ca dëgg-dëgg opérateurs yi leen bëgg janool sunu gerte gi la dañoo bëgg mu jóg sunu ay loxo bu nu wattuwul nag des na ko yóbbul ñii di autorités yi de sottil leen ko nag marché jënub Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar gi lee l'observateur yi la kaay gi naan man affaire du marché au poisson de Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar Babacar Diop may maire ba yëkkati na ci ay kàddu ubbil yéene kaay bi ma nga naan sama rôle ci jëmi boppam mooy protéger li nga xamante ne moo di ville bi ville bu Thiès kaay bi lee en tant que institution ca dëgg ko gis nen ni nena ngi mani naaru góor da du ànd ak mbayaar sax yëgle kaay gi naan man Babacar Diop mii xuma kat moo liggéeyul waaye moom da cee bokkul ku dugg Thiès ba gis na mu ko def sa xel war a dal yëgle kaay gi naan man ma nga naan rapport de l'inspection générale d'État est sur ma table et remet en question le modèle de gestion de l'actuel marché central de Thiès boo ko waxee nu gëm ko de te dëgg yaa ngi ci li la war ba ànd gësam jóg te naan bu nu amul li nu war du nu baax yëgle kaay gi naan man ña ngay fas yéene paralyser li nga xamante ne moo di wér gu yaram ci réew mi askan sunu gaal la sigle kaay ne 96 heures de la ñu annoncé ni moom la ñu fas yéene grève ñoom waa ànd gësam yëgle kaay gi ne lii yéeme na ay waay ca Saraya yëgle kaay gi naan man min door ba éboulement ba ci jëm boppam laa la wax faat na juróom benn doomu aadama lii duñu ci wax waaye jot nañu wax ka ci kay yëgle kaay gi ne ay billet la maye kan président de la République du Sénégal kan monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñan la ko ma yëgle kaay gi naan man waa Diomaye président ci jëmi boppam la simpi yëkkate ay billet jox leen ni leen ay ca dem leen siyaare ji bayti laay leesi ko yëgle kaay ne la mu maye ci ay billet mat na fukk laa la wax juróom-ñaar ci ay doomu aadama yoo xamante ni góor lañu ak ñett ñu jigéen bayow mii mi lu mu jot taqee yëgle kaay gi naan man ban ñuy tudd di ko tudd naan ay affaire favoritisme ak wàllum transparence lii duñ ci wax na sax bay wax ñaata leader de parti la ñu am ñoom ci seen jëm bopp
topp 362 tirage ba nga xamante ni moom la def tirage au sort pour mën a choisir fukk ci ñoom ngir ñu mën a dem siyaare ji yëgle kaay gi naan man ña nga naan amul ñu njaaj amul tànn amul far amul lenn lépp lañu teg ci aw yoon lu ma la ci mën a xamal mooy am na ci ay militants yooyu Pastef yoo xamante ni fi ñu toll ni tembe mbir mi ci jëmi boppam ni nu ko defee neexu leen cey coowul bi ay màkke yi lee yëgle kaay gi naan man mu ngi kon nanu dem wax ci leneen wax ci wàllum weq jiital gi la yëgle kaay gi naan man ay niki ël bi keroog ca altine ba gaa ñi bég nanu yëgle kaay gi naan man moom kay ca dimanche ba ca guddi la tàmbali ngénte li yëgle kaay gi naan man war na gaynde yi heure bi keroog ñun ñëpp a ngi bég ak féex ak mbéexe xël ak kontaan moom kay mbégte mu rëy mi nu bette yëgle kaay gi naan man jàmm ju rëy ji nga xamante ni moom la ñu indi ci réew askanu sunu gaal ñëpp ànd maase booloo doon benn la lii may seen ak dégg ni dama cee neexul réew mi quotidien borom équilibre nootu këré doo naan man train des lions ginnaaw final bi la ci jëmi boppam diggante wax jeeg kaaf beeg fédération bi ci jëmi boppam kàddu yu ni sànnante El Hadj Ousseynou Diouf yëkkate ay kàddu waa fédération bi des avions yëkkate ay kàddu sànni ko waa Maroc te naan leen lu jën njaaga yéenay jaag libération yëgle kay naan man li dalan Ousseynou Niang Pape Matar Sarr ak Krépin ci jëmi boppam Jacob mi nga xamante ni ragalul dara yëkkati na ay kàddu wax na ci moom Jacob ma nga naan mani wax ji bu nu ko xuntoo te bu nu ko nëbba nëppal déedéet man sama conviction personnelle xam nga lan la ma jox ñii dañ leen a posone woon ci jëmi boppam waaye nekkul ab simple intoxication alimentaire kese déedéet ñett ñi ci jëmi boppam danoo yëf yi dafa métti woon ci ñoom ñu àggan ci état boo xamante ni kenn xamul lees ko mën a dippee ñun ñëpp a tiitoon bu nu waxee dëgg rek ñun ñëpp a tiitoon dem na bas daanaka seen làmme ñu ci jëmi boppam mënuñu koo dugal jaaxle jommi jomeet tañeer bi yëpp a waar woon wàllun ci nëbb ka làq-làqal nan ko yëkkati wax ji wax ko ca kaw ñëpp dégg l'observateur yi léegi naan man li ma la mën a xamal daal mooy gaynde yi ci jëmi boppam dinañ am yeneen récompense ci seeni club ñii dinañ am yokkute ñii dinañ génn foofa ci seeni club dem ci yeneeni club transfert yeeg yu ne mel ca dëgg-dëgg askanu sunu gaal ñi fi football àdduna dina leen gën a bàyyi xel lii récompense gën a ko rëy fédération bi nag ñoom ci jëm boppam waa ñoom ànduñu ak ki nga xamante ni moo di El Hadj Diouf ci li mu wax dem nañ sax ba yëkkati ay kàddu naan saa suy wax boppam lay wax légende la de jàmbaar la ñëpp koy bàyyi xel waaye kàddu yu mu yëkkati moom ci jëm boppam la engagé déggal lii le doy na waar lii de xaaruñu ko ci yéen sëy laatil bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf mbokk yi duñ sori teewlu leen gaaw li nga xamante ne moo di xalaasmaa waar bi ñu àndee ko ak yéen bon ku nekk ak li nga koy interpréter wala aussi ku nekk ak li nga siy wax bon defe naa yow bi nga ñëwee expliquer ma defe naa bon xawoon naa am quelques inquiétudes boo xoolee sax defe naa neewoon naa la bon lii mënu ma ko def mais il a fallu que ma waxtaan ak grand frère am bi nga xamante ne moom moo fi nekk aussi ak nijaayam defe naa sa kanam laa oo nijaayam sax nijaayam ne ma bon mën naa représenter famille bi comme que booba léegi maa ngi taxaw war naa lay mën a waxal quoi bon di présenter wu man maa ngi tudd Malick Thioune ñëpp gën ma xam si As Thioune waaw mën naa ne waaw ki nga xam ne moom lañ fàtte mu tudd Mamadou Ibrahima Diouf waaw ñëpp gën koo xam ci El Hadj Sarr bon ñëpp tur boobu lañ xam quoi noonu lañ koy oowee El Hadj. d'accord ndax mën nga ñu wax fàttali moom ay atam exactement ci ñaata la war a tollu exactement. waaw El Hadj mu ngi waroon am dans les normes année bi la waroon am 31 ans. 31 ans. parce que il est de 95. mu ngi judd woon mai 95 kon dans les normes mois de mai bi la waroon am 31 ans. d'accord ñu jot ci ay information ñu ne dafa luye woon saret war a jox kooku 10 000 jox ko 2500 loolu sabab li nga xamante ni moo di faatam yéen famille bi ala ngeen ñu mën a jox ci ay leeral ci li nga xamante ni moom moo xew ci seen génn ak àdduna doom jooju gannaaw bañ leen jaalee ba noppi. waaw ok waaw ñu ngi nangu jaal bi aussi te di leen ci remercier bon mën naa ne El Hadj déjà comme ni nga waxee ni man magam mu bokkal ndey ak baay jumelle la d'ailleurs man maay borom këram. mais yàlla dafa def tamit kër gi aussi ma jege leen trop parce que maamam bu jigéen bi jur yaayam ak sama yaay ñoo doon ànd mën naa ne sax maamam bi muy génn àdduna sama yaay moo ko taxaw ak ay doomam mais moo ko taxaw ba mu dog kon loolu déjà relation bu yàgg la quoi man aussi ma dem si kër gi ba am fa soxna moo tax maanaam ñu jox ma fa benn cër boo xamante ni mbir bi mu xewee damaa taxaw bon information comme ni nga ko waxee ne am na lu bëri lu ñu ciy wax mais déjà moom c'est vrai que ni depuis bi mu nekkee xale dafa amoon passion pour charrette yi boobu mën naa ne man bu mu gënee nekk xale lu bëri dox naa ko si pour mu bàyyi ko mais xam nga xale bu ñu xasee bëgg dara bàyyi loo lañ ko day jafe récemment su ma juumul sax am na benn écurie bi mu nekkoon côté bon xam jàppatuma tur bi mais benn écurie boo xam ne fa la nekkoon fa la doon liggéeyee su ma juumul ne quelques mois la arrêté ñëwaatoon dellu si kër gi comprendre léegi depuis lors nag bon peut-être
doon na yëngu si leneen parce que récemment rek yow nekkoon na fi ciment Dangote xëy fa quelques jours kon ce qui veut dire que ni nekkul ni charrette yi kese moo doon yëfam quoi mais comme ni ma la comme que dafa amoon amour bi xam naa moo tax fan yi bi mu deful dara peut-être jour boobu sax laay wax jour boobu peut-être mu dellu si waat si waaw loolu moo ko booleeg defe naa lu jëm si wàllu charrette yi loolu moo ko ci dugal mais aussi comme li nga wax ni information yi ñu ciy wax ñun par rapport parce que nit moom li ñuy wax naan sooy wax day wax sa diggante ak sa borom parce que peut-être man am na lu ma ci xam mais am na loo xam ne maîtriser wu ma ko ci parce que mbir mi bu mu amee benn xaritam boo xamante ni peut-être fekkee na ko moom moo ñu fekk hôpital lu bëri moo ñu ko si expliqué sax maa ngi dégg na am na ñu ne problème xaalis lañ jote woon mais loolu maîtriser wu ma ko te aussi grand frère am nee na ma du loolu nee na ma jotewuñu problème xaalis mais il paraît ñoom ñaar daan nañ fréquenté mais seen diggante daal xawoon na ñagas il paraît jamono yi moom ñoom ñaar li doon jotee bari na loolu la ñu wax bokk copain bi ñëw fekk hôpital nee na ñoom ñaar daal en général daan nañ def fu ñu dajee presque xeex waaw fu ñu dajee presque bon am ay problème ba li xew nii jour boobu su ma juumul benn copain bi ñu fekk hôpital moom nee na moom moo ko aal charrette moo ko jox charrette jour boobu non pas ki ko faat waaw am na sax ñu wax ne ki ko faat moom charrette mais copain bi ñu fekk hôpital je pèse bien mes mots maîtriser moom la mais copain bi nga xam ne moo ñu fekk hôpital moo ñëw ne moom moo ko joxoon charrette jour boobu pour mu gontu si ngoon gi waaw moom loolu la ñu wax kon ñun loolu tam aussi lañ mën a seede il paraît bi mu yoree charrette bi même defe naa fii suñu quartier fii mu tudd Sanca bi day am ay gàmmu yu mag yoo xamante ne day am chaque année mu ngi waroon am suba gàmmu gi ñi nga xamante ni ñoo doon nduggi moom moo leen indi xoolal loolu coïncidence boobu moo leen indi si ngoon gi wàccee leen ne leen doo leen fay yàlla def tamit si guddi gi aussi bi ñu jullee geewe ñoo na fekk grand frère am bi nga xamante moom laa wax ne la avant may wax laaj naa ko mu jox ma feu vert ne ma mën naa wax moom la fekk bi mu jullee ba toog ne moom nuyu na ko sax jël benn uffeur génn boobu nekk na ndogal gi mu ngi ñëw waaw bon il paraît après 15 à 20 minutes la fa benn xaritam ñëw kooku maîtriser mu xaw ma kan la fekk fa benn nijaayam ñëw ne nijaay yi kaay El Hadj Sarr dafa am ku mu doon xeexal ñu xaañ ko après si la ànd ak moom dem nijaay moom nee na moom bi mu ñëwee fekk ko moom xam na ni kii dee na waaw bu ko fekkee parce que boobu il était inconscient tëdd aussi xam na ni pou bi tamit demeetul noonu si la au grand frère am bi mu neex bi nga xam ne instant moom rek moo fi nekk comme grand frère am keneen ki neew fi Mali la nekk am na ay sœur nag mais moom moo fi nekk comme góor moom bi mu ñëwee ñu woo ko moo nijaay yi woo ko téléphone ne ko ñëwal nga xool quoi El Hadj dafa doon xeex fii moom aussi nee na mooy bi mu ñëwee xool ko la xamante ni kii décédé na quoi parce que xam naa ni waaw allez-y. d'accord ndax waa ji mën nañ xam exactement ndax def ko jam dafa am leen lum ko dóor wala. waaw jamu ko nag parce que ñun déjà bi ñëwee hôpital sax loolu la ñu waxoon quoi ne da koo jam mais après médecin yi ñëw nañu parce que man bi affaire yi amee sama soxna moo ñëw ne ma El Hadj Sarr la ñu wax ne daa am ko da doon xeex fee mu ngi foofu tëdd nga xam ne jigéen mënul fekkee yooyu man si laa jël sama téléphone oo nijaayam boobu nijaayam mi ngi sur place ma ne ko Mor ma ne ko El Hadj lu ko jot mu ne ma non El Hadj daal il paraît neen daa am benn booy bu doon xeexal mu ngi nii tëdd daal il est inconscient dama instant bi nag sapeur ngi nii sax net di yegg si waaw man ma sapeur mi ngi di yegg si boobu vraiment man boobu sama xel ñaaw na parce que bu ñu nee sapeur aussi te mi ngi inconscient depuis lors te ñun ñëpp nañ ma baal mais xam ne en général sapeur ak circonstances yi bala muy ñëw en général ak ni muy yàggee voilà day xaw a compliqué man si laa xam ne temps boobu comme que def na ko fa mooy kon peut-être dee na quoi mais waxuma dara soxna si dama génn jël Jakarta fi ma taxaw di jël Jakarta fa la ma ambulance bi romb man après dama ñëw fekk leen hôpital bi ma ñëwee nag nijaayam bi kese laa fekk ak sapeur quoi mais bi ma ñëwee gis ñu tëral ko si seen balankaar yi après si laa xam ne c'est fini quoi. d'accord mais jamu ko exactement. non jamu ko parce que comme li ñuy wax dañoo jote doon xeex léegi bi ñu xeexee ñu àtte leen di leen àtte ba moom mu ànd ak copain mi nga xam ne moo ñu hôpital d'après li ñu booy bi wax bi mu ko wanee ginnaaw nee na si la booy bi jël brique waaw dóor ko fa quoi bi mu ko dóoree nag mu dal fii si ginnaaw fii waaw après si la daal waaw si la daal parce que même ñun bi ñu ñëwee sax gis nañ ni génnewul deret yu bari moo tax xam naan peut-être hémorragie interne booy moom la def waaw parce que yooyu bu deret yi génnul rek mooy kon peut-être si biir lay kiiwee quoi xam naa loolu après loolu moo ko yóbbu quoi. d'accord moom avant moo egg hôpital kon jot na ñàkk bakkanam. waaw avant bi mu ñëw hôpital indiwul bakkan d'ailleurs autopsie bi sax loolu la wax quoi. mais bi mu ñëw hôpital boobu fekk na ñàkk na bakkanam. à peu près yan heure la woon bon à peu près ay 21h. parce que man bi may dem hôpital 21h20 30 te boobu fekk loolu xew na ba sapeur évacué ko quoi
ce qui veut dire que xam naa ay environ aux environs de 21 heures lay war a doon. d'accord ndax xale bu góor boobu nga xam ne moo faat seen doom yéen ñi nga xamante ni yéenay famille bi jot ngeen a xamante ak moom. waaw man nag personnellement xamuma ko. xamuma ko. il paraît parce que dañu ñëw rek nañu mbay la tudd. bon man information bu laa sam parce que biñ demee sax mbay la ñu wax loolu laa ci am quoi. il paraît nag nee nañ xamante woon nañ. am na sax ñu ne bon daan nañ ànd mais loolu comme ni wax ni information la boo xam ne peut-être ça reste à vérifier parce que wóoruma. d'accord ndax moom yoon teg na ko loxo wala bi mu defee mbir mi ni mel dafa daw. waaw parce que moom aussi bi mu defee mbir mi. xam naa comme li xam nga xale yi. yenn saa yi ndeysaan mën nañ bokk ci famille bu baax. mais doo xam. parce que moom il paraît ñun bi affaire yi amee ñun nekkati li ñu nekk hôpital police am na information bi. waaw ba ñu commencé ko wër. parce que ñun si guddi gi oote nañ sam benn xarit. am na ku mu woo mu nekk pourtant di ko expliquer problème bi ku nekk police. mu nekk pourtant si affaire boobu lañ nekk sax man lañ envoyé pour ma dem seeti booy bi. ñu ne ko booy bi benn cuuri bu nekk ginnaaw almeer yi. cimetière yi foofu lay tekkee. mu ne ma ñun ñu ngi nii sur place di ko wër quoi. après nag il paraît si guddi gi lañ localiser këram dem fekk ko fa. pour te dire pour nga xamante ne maanaam booy ils sont inconscients maanaam moom bi mu defee li mu def ba pare sax moom ñu ngi ko fekk këram muy nelaw. ñu ngi ko fekk néegam muy nelaw fa la ko police jëlee. maanaam moom jàppoon na ni sax booy bi deewul. parce que moom nee na bon li ñuy wax bi mu ko dóoree birig jàpp na ni bon dafa sonn rek. parce que peut-être bu ko xamoon mën na mu def leneen. mais xam nga ki def lu mel noonu toog dem dugg këram di nelaw. moo lay wax ni kooku li mu def sax xamu ko. waaw hélas bon li ñu mën a seede ci moom mooy booy bu jàmbaare la woon. ku jàmbaare. ku bëgg a liggéey. parce que soo xoolee sax mën naa ne charrette yi su toogee deful dara si la siy dellu. bu toogee deful dara si la siy dellu. ku bëggoon yaayam. ku mënoon jàppale yaayam. pour dëgg mën naa ne ba âge bi mu yor ni ba 30 ans yi ba 31 ans yi en général lu ëpp moo ko yaayam ñooy fanaan bu yaayam tëddee si kaw mu tëdd ci suuf. maanaam xaritu yaayam moo doon wéttali yaayam parce que mooy caatam. moom moo gën a ndaw ci fa waaw mooy caatam moo si gën a nekk xale. mais ku bëggoon yaayam la ku doon maanaam moom même bu nekkee si yéene sax soo ko ne waa El Hadj lii dafa metti wala nangam mu ne non sama yaay. waaw parce que tamit xam nga yaayam dafa taawloo ay jigéen. mën naa ne ay jigéen ñetti jigéen la taawloo suma juumul góor ñi doog si topp. waaw loolu moo tax ku mel ni moom amoon jàmbaare woon nag daal. jàmbaare woon comme aussi ku jàppoon ñàmburam. mais ndogal moom ni ñu koy waxee bu ñëwee rek ñëw na quoi. waaw bu ñëwee rek ñëw na. bon waajuram bu góor génn na àdduna yàgg na moom bi mu juddoo suma juumul. ñii ne nañ bi mu amee 2 semaines ñii ne 1 mois ñii ne peut-être 40 jours ci la papam génn àdduna. waaw yaayam moo ko yar. boobu ñu ngi dëkkoon Parcelles fa la seen papa dëkkoon ñoom ñëpp presque fa lañ juddoo. après ñoom si la ñibbisi fii ñëw fi à Rufisque. tey jikko bi wala qualité bi la gën a marqué ci moom tey boo ko doon wax lan lay doon. bon comme li ma la wax noonu bon ku bëggoon ay xale. defe naa tey ji yéen bi ngeen ñëwee sànq bu leen remarqué dëj bi bëri na ay xale trop parce que tey ji lañ koy doog a rob. parce que mu ngi gaañu bërki démb si guddi. mais ñu waroon def autopsie démb hôpital lañ yéen ak autopsie bi. bon yéex a jot si corps bi ñu siy jot defe naa ay après 18 heures la presque ñu ngi expliqué ñun 19 heures moins dañ ko dugal ci morgue bi. ñëw toog 10 minutes ñu noddu timis ñu julli timis. bon kon moom loolu moo taxoon robuñu ko dem ba tey lañ ko doog a rob. mais def naa yéen bon peut-être xaw na leen fi fekk. gis ngeen mbooloo mi fa nekk mais aussi gis ngeen ni bëri na ay xale trop ay tout tànk surtout xale yi nga xamante ne ñoo gën nekk xale nag. ku bëggoon xale la. bëggoon xale. ku mënoon jàppale tamit aussi ay xale. d'accord ñu dégg ci sa ay biir wax nga de ku bëggoon waajuram bu jigéen la ba bu guddi jotoon sax ñoom ñaar ñooy fanaan kii tëdd ci kaw kii tëdd ci suuf waajuram bu jigéen exactement tey naka lay dundee mbir mi ni mel. waaw bon comme képp koo xamante ni tey par exemple sa doom génn na àdduna si circonstances yi rek. maanaam mu metti trop. mais moom it mu doon nit ko gëm yàlla. waaw ku gëm yàlla. parce que affaire moom bi am sax fekk ko fi. moom mu ngi ko fekk Yoff si appel bi. waaw dañ ko woo sax nax ko ne ko beneen doom bu jigéen moo nekk hôpital koo xam ne temps yi peut-être doon am ay bopp yi metti ñu ne ko moo nekk urgence nga daw ñëw bi mu ñëwee fekk na affaire yi xew na ba kër gi li fi xew-xew mooy bi mu ñëwee ndeysaan c'est vrai que ne loolu ku mu dal bon dina am noo def ni ñëpp def na ko mais après ku dal la tey jii boo xoolee sax mën naa ne suba gi nii ak ni ñuy jaale sœurs yeeg ñeneen ñoo fi nekk di jooy sax mais moom boo ko xoolee instant bi ku dal la maanaam mi ngi dund metti tam ak ngor quoi parce que defe naa sa doom comme ni ñuy wax nga yor doom mu doon sa jaat toll si buntu am 30 ans demee si circonstances yi lu metti la quoi mais nag mu ngi koy muñ parce que ku gëm yàlla waaw. mu mel ni am na yenn métit boo xamante ni dal na ci seen kaw mais yenn information yi nga xamante ni mu ngi génn aussi xaw na tuuti ñi nga xam ne ñoo di famille. waaw c'est vrai loolu aussi loolu ma waral sax sama toogaay fii parce que xam naa ne lii tey par exemple su génnee am na ñu bëri ñu ma xam dinañ ne lii jaaxal na leen ci moom parce que man d'habitude nekkuma nit ku bëgg a feeñ nekkuma aussi nit kuy wax wala nit ku bëri wax mais comme ni ma la waxee defe naa sa kanam la ma nijaayam ak grand frère am jox feu vert ne ma naa wax
te wax bi aussi li ma si sawarloo mooy yenn saa yi am na yoo xam ne su amee information yi fu ne lay jógee doo xam bu si dëgg ak bu si dul dëgg parce que wax nañ si lu bëri problème de xaalis yi ñu si wax ak yeneen yoo xamante ni peut-être yooyu amu si lii ma la wax ni exactement lii nii moo ci am ki ma la wax ni nii la meloon aussi tamit affaire bi tamit noonu la demee noonu la cas bi demee noonu jote bi rek lépp ni ma la ko waxee noonu la si demee lépp lu si nit wax tamit aussi ñeme suñu borom la rek mais ni ma la ko waxee nii noonu la amee. ndax ki nga xam ne moo faat famille moom jot nañ ñëw ngir ma saw leen. waaw aussi loolu c'est l'occasion ma rendre hommage benn grand frère pap bon grand frère pap xuma nijaayam parce que man bi ma fekkee hôpital dafa ne pap booy bi rakkam la mais bi ma ñëwee si kër gi am na ñu ne non dafa ne nijaayam la mais man li ñu ma wax laay jàpp moom dafa ne ma booy bi doomam la parce que booy bi aussi tamit ndeysaan